tegal waxal askan bi lan ngeen ci def. bi ci njëkk. mooy mise en place gouvernement bi d'accord nga. ci lan. ci taayu gouvernement bi. non attends loolu lu bees la. wax ma. non wax ma ñi jiit ñaata lañ defoon. non bu dee Macky Sall def na fi 25 ministres. 25. si loolu def na 25 ministres après la ko yokk. amul yaa tontu sa bopp. waaw ok d'accord. kon d'accord ne rupture la. ok voilà ndax ñun yokkuñu. ah non allez-y. voilà ba ca des mooy la gouvernance publique la transparence. lan ngay wax gouvernance publique lan ngay wax transparence. yow gouvernement yi fi weesu lan nga daan dégg ci déclaration de patrimoine yi xam nga nag boo da ngay nangu nag bu ñu bëggee waxtaan wi neex bu ñu posé acte boo ma indilee leneen ne ma lii du rupture ma tontu la waaye loolu li ñu def ñun ñëpp respecté ko ci date bi. ci 3 mois yi. exactement. ok nangu nga ni loolu rupture la. non man xam nga man toog naa dégg président OFNAC mu ne directeur yi defagul seen déclaration de politique de seen déclaration de patrimoine nañ ñëw def ko. ok xam nga lu tax xam nga lu tax. waaw ñun gouvernement bi yëpp ci benn date lañ ñu faloon donc 3 mois yi délimité nañ ko biñ toogee ñiy fal directeur bu ñu fal amagoo 3 mois am na ñoo xam ne defaguñ sax passation te fal nañ leen boo toogee ba ñu fal la ba sa décret génn ci datu décret bi ci la décompte bi di commencer waaye lay dëgg mooy yeneen directeurs yi daawuñ sax yow fii gisoo fi ministre bu ñu waxu patrimoine mu dàq gaay am na wala amul directeurs yi naka noonu nanguwuñ woon sax déclaré ñun xaaruñu loolu xaaruñu ku ñu soññ. déggaguma rupture ba léegi de. ah sëñ bi nag. ku sànni say nopp doo dégg non si ku gëmm say gët doo gis. non monsieur le ministre li ma wax rupture la wala du rupture. non dama ni monsieur le ministre man ay rupture yu profonde. ay rupture yu mag. laa bëgg a dégg su fekkente ni amul nga ni amul ñu dem ci leneen. am réew boo koy gouverner te gouverner woo ko ci transparence ak cellal man gisuma lu gën a nekk rupture loolu maanaam nga ñëw nga wone transparence publier tous les rapports rupture la wala du rupture tous les rapports ne waaw ñu jàll rupture la wala du rupture. la gestion bi ñu ñëwee ba léegi ni ñu koy doxale ci fànn goo jël dañoo génn ministre bi dafa génn communiquer wax exactement naka la koy defee nii la demee lii lañ ci def nii lañ ko doxalee ñii lañ ko jox caméra yi mën a dem boo xam ci distribution engrais la moo xam ci distribution semence yi la moo xam ci wàllum ndox mi la contrat yi lépp dañ ko leeral amul dara luñ ci nëbb beneen rupture bi mooy jël vérificateurs yi envoyé leen dans tous les secteurs pour ñu def état des lieux. état des lieux loolu mooy rupture. non dama la bëgg a wax ne loolu mooy leeral li nga fi fekk nga après nga wax askan wi lan nga fi fekk yow booy dem lan nga fi fekk booy dem lan nga fi bàyyi rupture la wala du rupture moo tax ma ne la dans la gouvernance moom la ñuy wax ne dañoo dawal rupture bu leer nañ wàllum justice. xam nga ku ñëw def assise de la justice woo ñëpp ñoo xamante ne nii dañoo ŋànk justice ñi ciy yëngatu ñi ciy xeltu askan wi ciy bénéficié wu ngeen ne toog leen waxtaan def réforme ñi ñëw ñu indi conclusion yi nga joxe deadline pour ñu dérouler conclusion yi du defarlu say affaire ba pare daan ne non lii laay jël lii du ma ko jël de déedéet waxtaan leen indi li ñëw ñu applique ko mu leer mu nekk en cours de route moo tax ma ne la xam nga ba ci tànninu ñiñ tànn ci gouvernement yi ba ci ni leen tànnee rupture la parce que du base politique politicienne du yaama neex du leneen parce que dañoo saytu benn par rapport ak poste yi par rapport ak lii ministère régalien yi ñi ñu fay teg ainsi de suite bàyyi leen en toute liberté ñu def seen liggéey moo tax ma ne la encore une fois li ñu indi ci wàllum gouvernance ak ci ñun li ñuy doxal yépp ni ñu koy fësalee askan wi di ko gis
ñiy waxtaan ak askan wi ñu xam ne ñun lii la ñuy doxalee kenn mënu ciy mucc waaye soññ pour taxawal loi pour aar ñi ñu woowee les lanceurs d'alerte xam nga ne ku fas yéenewul jubal du def loolu am déet. man xam naa ni sax am nga problème. ban ci question bi si. ban problème non man bëggoon man da nga ma bëgg a wax da nga may wax ne da nga may wax ne secteur bii. non ñëw nañ fi war na am rupture lii ñu gis nii du rupture bu noo ma ko génneel ba léegi. bon El Hadj Malick man bokk na ci rupture. waaw li ñëpp doon xaar. waaw mooy direction yi bu ñu koy tànn. waaw ñu def ko appel à candidature. ayca. xam nga loolu bokk na ci rupture yu mag yi nga xam ne ñu bari doon nañ ko xaar te bi mu amul am nañ ci déception yu mag. déedéet. ngan di déception. déedéet. si xam nga gis nga monsieur le ministre xam nga da ngay neex a waxal. neex a wax bàyyi ma tontu la kay mu gën a gaaw non xam nga. da nga mënoo wax ba pare tontu ko sëñ bi. non tontuwuma sam bopp dama ni la d'abord ku dégg sa premier ministre. waaw lim ci wax. waaw mu ne poste yëpp ne direction yëpp appel à candidature lañ ci def après lañ ci laxas ay certain ak leneen mais loolu mooy rupture bi nga xam ni moom la ñëpp doon xaar te ngeen gis ko. ok bàyyi ma tontu la. mais boo may wax naan ma ay OFNAC nga xam ne fi ngeen ko fekk même bu ngeen defee déclaration de politique déclaration de patrimoine même bu ngeen ko defee mais nekkoon na fi nit ñaa ngi koy def leneen yi nga fi expliqué yëpp gisuma fi lenn loo xam ni mën nañ ko jàppee ni lu bees la li nga xam ne lu bees la nekkoon ponkal bi ñu wax ko ñu koy xaar ngeen teg gouvernement bi ñëpp ne gongo ñu ñëw ci direction yi ñëpp ne àll booni mais loolu il faut nga expliquer ma ko. ok sëriñ bi boo ñëwee ci médecin nga fekk fa cancer médecin bi di fekk fa cancer danaan xaaral ma xool ban système lañ teg yan procédure lañ teg pour xool garab goo xam ne dina faj cancer tant que gisuma ko du ma faj cancer bi wala danaan xaaral ma def chimio. non Pastef juumuñu ci jox la seen communication Pastef juumuñu ci jox la seen communication. non Pastef juumuñu quoi. bàyyi ma terminer rek non juumuñu. et la preuve depuis 10 ans presque nga téye ko xam nañ lu tax quoi. c'est-à-dire amoo loo may layee lu dul ay non boo fi ñëwee fekk fi cancer. nangam damay ñëw de dinaa la tontu ba nga kontaan sëñ bi. allez-y. balaa ngay pare cancer ba moom yaram ba musiba am ñun ñi ñëw fekk fi lu raw cancer benn nga xam ne da nga war a stopper l'hémorragie mais même bu dul loolu boo ne da ngay def appel à candidature xanaa doo ñëw rek def appel à candidature Papa Ngagne xam nga appel à candidature lu mu wund mooy di nga teg ci yan règle yan norme nga koy defee n'est-ce pas boo tegee ci yan règle yan norme nga koy defee. mais loolu wax na ko moom. wax na ko doo déglu woon normes yi. moom wax na ko moom président Ousmane Sonko wax na normes yi. normes yi dinañ créer benn commission ad hoc boo xam ne ñoo koy def wax expliqué na ko. alors xanaa loolu moo tax su ma la waxee loolu daf la wax naka lañ koy defee. waaw waaye boo ñëwee à l'échelle de l'État di nga bind les textes yu koy encadrer di nga wax nan la ñuy tànnee comité boobu. donc c'est-à-dire déglu ma wax sëñ bi d'accord na xam nga ma d'accord li projet bi pareegul moo tax. non mais je comprends ça n'a rien à voir. non si ça n'a rien à voir. c'est-à-dire que xam nga pare non comprendre na li projet bi parewul moo tax par exemple appel à candidature bi mënul nekk. bàyyil ma terminer. ah xam nga projet bu parewul moom. non man waxuma ko de. yaa ko wax kay. non si yaa ne li projet bi parewul moo tax. mais non man maa ko wax. déet sëñ bi tànk bi faaw mu tàlli wala mu mais projet bi septembre lay pare non. ci lañ koy terminer non. projet bi pare na moom lañ campagne dégg nga. ok kon ñaari projet la. non benn projet lañ am pare na moom la ñu campagne. ok dégg nga voilà maintenant nag su fekkee da nga bëgg a wax le programme pour un Sénégal souverain juste et prospère bi nga xamante ne nii dinañ leen ko firndeel ci déclaration politique générale bi loola pare na bu yàgg waaye dafa am sax dinaa ci ñëw après dafa am lu raw loolu mais dama la bëgg a wax ne ci wàllum appel à candidature bi boo amee texte yi ko organisé xanaa di nga wax ci yan anam la ñuy désigner comité bi nga xam ne ñooy gérer loolu dooraa mën a teg les systèmes et les plateformes tey système bi nga xam ne ci la nit ñi di appliquer di déposer seen ay CV ak yëpp su ministère télécommunication defar na ko
même ña nga xam ne ñooy nekk ci direction yooyu war koo defar sax xanaa di nga leen tabb ba pare wala doone ñoom tamit da nga leen di tabbee appel à candidature kon ñoom ci ban doo ma sa taxawal comité bi. non comprendre ma kon dañ fa nekk kon ñi ñu tabb par intérim lañ fa nekk. à partir de ce moment ay intérimaire lañ lan nga rien à voir xam nga la moo am solo. waaw mooy dañoo tabb maanaam poste bu ne dañoo jot ay téeméeri CV ñu tànn di woote di mën ay enquête moo tax ngay gis ñi tëbal ay semaine te duñ tabb. mais loolu non déglu ma wax la consultation non déglu ma wax la te li ko firndeel demal xool bëri na ñun tabb ñoo xam ne mësuñ leen sax gis lu weesu bi ñu leen tabbee mais seen CV ak seen entretien ak enquête yu ñu mëne moo ko wax te ay exemple yu précis la Mabouba Diagne exemple la ci est-ce que tey yow boo defoon appel à candidature boo doon jugé Mabouba Diagne da nga naan waa ji da nga yaakaar ne ñu ko gën a compétent nekku fi da nga yaakaar ne ñu ko gën a compétent nekkuñu fi mais xam nga da nga yaakaar ne appel à candidature du ci compétence kese la mën na am keneen ku compétent mais xëy na amul probité morale. mais probité morale boobu. waaw dégg nga wax la ko mën a ëppale. déggoo li ma la am na ku ko mën a ëppale probité morale mais ëppale wu ko compétence. non xam nga xamal sa nit. bul xam dama la bëgg a wax ne gis nga dama la bëgg a wax ne. mbir mi du compétence kese. du enquête de moralité kese. d'accord waaw léegi bu amee compétence am enquête de moralité. waaye kooka xëy na ñun ba ñuy xeex projet bi moom peut-être ci leneen la gëmoon moo tax ma ne la encore une fois critères yi ñuy tànne moo am solo te wax fa dëgg yàlla. d'accord tànn guñu nag ñu ne ki ngeen tànn nii ay na yowén du kooka. léegi ñu taxaw looloo ci ëpp solo. léegi ñu taxaw ci critères yi. waaw parce que yow yaa wax ci sa gémmiñ ni am na ñu tànn ñoo xam ne ci CV kese la ñu basé wu tànn leen. xamuñu leen ak entretien. alors mais est-ce que loolu nekkul ay risques. koo xam ni CVM nga jot xamuloo lan mooy ay référence am. ak entretien déglu bu baax li ma la wax nga yaakaar ne ñun CV la ñu jot ca CV ba la ñuy yam bu ñu defee le screening des CV mais dañuy def entretien moi j'ai fait des entretiens avec d'autres mais da ngay envoyer les évidences da ngay envoyer say diplôme ak yu ni mel déjà mais dañuy def enquête de moralité moo gën a yéexal affaire yi boo demee ministère de l'intérieur di nga xam ne ay tonnes lañ fa yore am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla waroon nañ mën a jàll enquête de moralité tax jàlluñu mais dañuy def investigation laaj ay nit ñu mu liggéey ak laaj ay nit ñu ko xam ainsi de suite ba xool li ñu war a xool yépp ba am ci lu mat ñaar ba ñeent ñoo xam ne shortlisté nañ leen à partir de ce moment ñuy xool bu amee ci ñooñu koo xam ne moom Pastef la bokk wala jàppal na tànk Pastef mooy ëpp chance naturellement et ça c'est logique di ñu ko nangul. loolu man déedéet sëñ bi nag nañu waxante dëgg man mënuma leen nangul loolu. sëñ bi nag nañu waxante dëgg nag mënuma nangu état pastefien comme ni ko Alioune Tine waxee nga bëgg ko défendre. waaw mais heureusement du état pastefien déjà. waaw loolu man mënuma ko nangu. non du état pastefien. man li ma nangu mooy réew mi Sénégal la d'abord Sénégal la d'abord gën ngaa néew Sénégal la d'abord yoo xam ne bokkuñu Pastef maanaam waxuma bokkuñu Pastef politique guñu man cee génne yeneen ñett ba ñeent yoo xam ne bokkuñu Pastef. te compétence yi am nga ko ci biir Pastef. mais bien sûr. non dama lay laaj. mais bien sûr ndax compétence yi am nga ko ci biir Pastef. mais Pastef ñëpp xam na ne parti compétence la ak cadre wax fa dëgg yàlla problème boobu sax la ñu am naka la ñuy jëlee toutes ces compétences là problème boobu la ñu am aujourd'hui parce que fi place bi ma nekk juróom fukki nit ci Pastef mën nañ fa nekk gën koo doxal man kon compétence yi am na fi mais xëy na am na yu ñuy mesurer yeneen li ñuy wax les différenciateurs comme ni ko anglais di waxee. ok donc dama la bëgg a wax ne wax fa dëgg yàlla Papa Ngagne li ëpp solo mooy tey askan wi d'accord nañ ci casting bi ñu def te le casting est en train de porter ses fruits maintenant suñu tegee comité yi ñu war a teg ci réforme yi nga xamante ne nii fonction publique mu ngi koy def digitalisation mu ngi koy def ainsi de suite teg les comités teg nii ne appel à candidature ay ne yowén nii lay demee te nag dañoo ciblé woon ay postes de haute facture yoo xam ne fa la ñuy defee appel à candidature à partir de ce moment tey poste boobu bu vacant wee ñu dem appel à candidature. non man li su ma la déggee mooy ñi nga xam ne dañ leen nommé donc ci yenn poste de direction yi ay intérimaires lañu. dañ fa nekk di amul benn intérimaire. c'est-à-dire après bu ñu paree ci taxi yi dañuy dem ci appel à candidature. ils sont pas éternels
day changer ñooñu mën nañu jékki dem feneen direction boobu noonu mën nañ ko dissoudre comme mën nañ ko éclater nit ki ci boppam mën na jékki moom démissionner pour des raisons personnelles nit ki mën na faatu leneen ak leneen. mais ce que je veux dire mooy su système bi ñu war a defee appel à candidature pare te ñun li ñu def pratiquement appel à candidature la parce que boo waxee ne ñëpp déjà toutes les coordinations de Pastef ñu ne leen par exemple dañ doon woote très sincèrement di leen laaj wax leen ñan ngeen xalaat foofu ñoo xam ni dans telle région war nañ leen mën a jël donte bokkuñu Pastef. non c'est grave El Hadji li ngay wax nii. pour te dire non li ngay wax nii dafa grave. dara grave non si dafa grave. dara grave man dama jàppoon ni yéen da ngeen di ñëw rek teg affaire bi mu dox. du ngeen fi nekk di woo ma Samba ak ma Demba ku ne xam ngeen fan ngeen koy teg. non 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 man loolu laa jàpp. non non non. man dégg lu loolu baax li ma la wax. non El Hadji est-ce que xam nga ni loolu ngeen jaayoon nit ñi. xam nga la mooy différence bi y a ce qu'on appelle les équipes il y a énormément de choses yooyu jël en compte da nga war a def le maillage du territoire sëñ bi. dafa am solo nañ ko mais man pour man. dafa am solo. non yaa ni ma projet bi ngeen campagne projet bi pare na. dafa am solo non waxuma ça n'a rien à voir avec le projet on parle des profils. ah mais profil la projet bi pare moom la ñu présenté te moom la ñu fole. projet bi moom dafa leer loo dem loo soxla boo demee ubbi ko fekk ko fa ndax dañ ko def mu leer nañ kon loolu du problème mu projet DPG bi pare na bu yàgg président Ousmane Sonko xam nga ci lan lay liggéey ak gouvernement am ah le plan horizon 2050 sur 25 ans foofu lañ toll ci loolu la ñuy nekk di liggéey moo tax ngay gis ñi liggéey ci schéma directeur yi moo tax ngay gis parce que dañu xam ne ñun on est là pour 25 ans jëm 50 ans te dañu bëgg réew mi transformation systémique ci fànn yépp nag non Alaaji li ngay wax nii vraiment bàyyi li ngay wax quoi ñi ngi fi pour 25 ans ñi ngi fi pour 50 ans incha allah